asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaayam di leen wax ne tey incha allah comme ni ma leen ko diggee woon ne fii ba juróom-ñaari fan dama leen a jox secret yu jëm si wàllu nopp rataxal diggante yi nekk si wàllu sëy yi diggante ñi nga xam ne ñu ngi bëggante sam te fas yéene sëy muy yàqu ñi nga xam ne itam ñu ngi nekk seen mag seen rakk wala seen ay patron diggante yi ñagas te diggante bu ñagasee rek day yàq lu bari waxuma la sax ñi nga xam ne dañuy sëy bu ñu amee problème njaboot gi dañ ciy bokkaale xale yi sëy bu xawee yëngatu rek wala di ay diggante naqadi moo xam sax ay ñaari doomi baay wala ñaar ñu bokk ndey ak baay buñ jubóol sax da ngay gis ne ñaari famille yooyu tam dañ mën a juboo li muy yàq moo bëri moo tax bu diggante yi bu dëgëree te juboo am fa rek li muy mën a indi sam si ay résultat day neex te day rafet dégg nga te dañ naan àddina sax bu ñëpp àndoon tey dafay neex jafe-jafe du am guerre du am problème du am moo tax man may góorgóorlu sama kéem kàttan di leen indil secret di leen ko jox jublu ma si dara lu dul defar rek rafetal ndaxte yenn saa yi ma joxe dara nit def ko ñu bari def dara ñëw woo ma ne ma ah macha allah partout dans le monde joxe woon nga dara def naa ko loolu moo tax tey ma jubóog sama soxna wala moo tax tey ma jubóog sama jëkkër wala moo tax tey ma jubóog sama mag wala sama rakk wala sama nangam loolu mu nekk contentement bu rëy dégg nga am na si ñoo xam ne si ne ay xale leen sax dañuy jël def ko pour gën a jubale seen ay wayjur dégg nga loolu dañ ciy sant yàlla bu baax moo tax man may gën a góorgóor di leen jox ay secret kon yéen itam li ngeen may mën a delloo mooy ngeen koy jëfandikoo si lu neex yàlla ak si lu baax te newoon naa leen ne la man wootewuma ab sëriñ xëccuwuma kenn mu ñëw si man soo leen gisee may bàyyi sama numéro pour que bëgg ma dimbaloo ko ma dimbalante moom si wàllu ñaan mooy nit ñi da leen di nax da ngay dem si sëriñ yi ñu lekk sa xaalis wala yu demee noonu ñu bëri dañoo dem ba découragé te amuñ beneen pexe moo tax may dimbalante ak yéen rek si wàllu bi kon nag yéen tam ngeen fas yéene di ko def si lu baax kon maa ngi leen di ñëw expliquer leen rek si mbir mi mu gaaw maanaam ni ngeen gisee nii nit kii nii jëmmi nit ki taxaw la da ngeen koy bind comme ni ngeen ko gisee Kamatara maanaam da ngeen koy bind juróom-ñaari yoon ni ngeen ko gisee da ngeen koy bind si juróom-ñaari feuille sa côté ndeyjoor yow mi bëgg yaay def sa tur ak sa turu yaay côté càmmoñ bi mais ne beneen loxo càmmoñ bi nga bind si ki nga bëgg turam ak turu yaayam dégg nga kon maa ngi koy répété waat côté ndeyjoor bi yow mi bëgg bind si sa tur ak sa turu yaay côté càmmoñ bi si loxo càmmoñ bi comme ni ngeen jàkkaaroo ak moom ni bind si turu ki nga bëgg ak turu yaayam soo paree nga bind ko juróom-ñaari yoon léegi nag pendant une semaine pendant juróom-ñaari fan yoo xam ne chaque jour boo xëyee da ngay lakk benn feuille da ngay jël sa briquet wala sa almet nga lakk benn feuille def ko ba muy juróom-ñaari fan incha allah boo ko defee bu soobee yàlla yonent bi da nga ci gis tawfeex bu soobee yàlla yal na yàlla mottali yéen ñiy def itam yal na yàlla barkeel li ngeen def bu ngeen si jublu lu baax incha allah kon nag tey lii laa ne woon naa ñëw séddoo ko ay yéen tey mu nekk ñetteelu fan xam naa ne suba incha allah dina ñëw jox leen beneen ba mat juróom-ñaar incha allah kon yal na yàlla defal leen jàmm defal leen tawfeex ñu yem fii dina jox dig daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah